أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér bismillah lii ab dog la ci téere bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabax jàkka ci alal ju leew ngir jëmmi yàlla sunu boroom dana tabaxal néeg bu ko gën a yaatu gën koo ca àjjana maanaam gën ko ci àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabax jàkka ci alal ju lew ngir jëmmi yàlla sunu boroom dana la tabaxal néeg bu ko gën a yaatu gën ko ci àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bale jàkka mooy canul jigéeni àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bale jàkka mooy canul jigéeni àjjana kon lu am solo ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci jëf yi mooy julli ci waxtu maanaam julli ci waxtoom waxtu wuy jot rek nga daal di julli ak topp ñaari wayjur ak jihaad ci yoonu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci jëf yi mooy julli ca waxtoom ak topp ñaari wayjur ak jihaad ci yoonu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli gee ak fajar ci mbooloo mel na ni taxaw nga guddi gi lépp mel nga ni ku taxaw guddi gi lépp di ko naafila ku julli gee ak fajar nga jullee ko ci mbooloo mel nga ni ku taxaw guddi gi lépp di ko naafila walla di ko dundal rek di ko jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku taqoog julleeg suba ak takkusaan tàbbi àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ko xam ne taqoo naag julleeg suba ak takkusaan tàbbi àjjana maanaam bokk yi dafa am waxtu yoo xam ne ñaari nit ñi dañ koy sàggane lool te waxtu yu mat a fonk la bokk na ci waxtu julli suba ak julli gee ak tàkkusaan waxtu yi ñaare iblis not na ci ñu bari ba duñu ko julli ca waxtu wa waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku taqoog di ko julli sunu boroom tàbbala aljana wallahu taala alam yàlla sunu boroom saxal ci dégg ak topp te saxal ñu ci tam ci jëfe ndigal yi wattandiku lépp loo xam ne ay tere la tey dellu di ñaanal sëriñ Alxaaji Mbàkke mi dajale lii nga xam ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te mu toxale ko ci téeréb sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu tudd Naylul Awtaar nu ngi ñaan sëriñ Alaaji sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ci sàkku ñëpp ñaanal ko ndax li njariñu jullit ñëpp